Fofana El Hadj Birahim ñu ngi nuyu maa bu baax. ñu ngi ziar bu baax jërëjëf. maa foog ngay wut solution nga teel a dugg nag parce que waxtu wi mënuñu si def. pourtant dinaa kii de. mais 47 laa dugg. ok patam patamee la rek. 47 laa dugg kii. am na tuuti nga jox Birahim nga jox Birahim ak Fofana ñuy wax rek léegi nga war ma jox. 47 laa dugg ma taxaw fii. ba nga duggee fan nga nekkoon. doo ma balaa nga ma jaxase ma jaxase la. waaw d'accord ma ne nuyul ñi nga war a nuyu te ñu dem. ayca nuyu naa ñëpp ñi nga xam ne waxtu wi jotee dañuy jàkkaarloo ñun ñu jox leen yéenekaay yi xëy dëxëñ ñu koy door wax yéenekaay groupe des médias gannaaw ba mu nuyoo sama mbokki mool yi léegi dama si boole mbëri yi voilà léegi mbëri nee nañ dañ ci jox seen wàll tamit mbëri tam nga ne nuyu leen mbëru fële Rufisque yi wala yu Rufisque yi sama mbëri bi gam man sama en tout cas mbëri tënkee ci laay wax xanaa tafatin laa ci boole non mais suñu mbëri tënkee ci laa wax ASC Lébu gi fi ngeen teg seen tànk foofu la démb dañoo demuñu kii football yi dañoo gedd dañoo boycotté parce que match bi Ngalandou Diouf lañ ko waroon joué ñoom ak R100 la woon Lébu gi ñoom ñoo ci football neexul de seen tribune moo neex non ñooñu seen bu ñuy supporté rek jar na paas dem fay dem di leen seetaan paas rek dem di leen seetaan seen spectacle rek loolu rek moo dàq match bi ayca yéenekaay groupe des médias dafa ñëw ci président Macky Sall wala réewum Sénégal dafa samp laaj tribune yéenekaay nee na justice Sénégal ndax mi ngi ci réew mi am dafa gàddaay am dafa réer te kenn yëgu ko ndax li muy laaj moo di justice ndax am na fii ci réewum Sénégal ndax nag mënuñu gis CREI yi yuuxu fi ci kaw yëpp génn liste mel ni kuy tàggee def liste bu gudd ne ñii nag dañoo jowaat la seen poos ak poos askan wi lii ñu jël moomu ñu ko soit dañu koy delloo wala ca kaso ba liste bi nag am na ñu bari ñu si nekkoon Karim Meïssa Wade mi ngi woon ci biir kii di Tahibou Ndiaye mi ngi woon ci biir Abdoulaye Baldé mi ngi woon ci biir Ousmane Ngom mi ngi woon ci biir mais Madické Niang borom toj rajax mi ngi woon ci biir bëri na ci ñu nga xam ne ñii ñu ngi woon ci liste bi gudd lool mel ni kuy tàggee waaye nag li ñu jaaxal ni dañ see simpi CREI dafa am ñu mu ca simpi rek ku ci mel ni Karim Meïssa Wade mi Tahibou Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Ajaratu Aïda Ndiong 1000 milliards yaa ko mbapat ñoom ñooñu ci boppam la ñu rek dajale yaa si doy ree non loolu maa Ahmed Aïdara ñoo ko daan wax moom kay moom buñ ko delloo moom dem na Ajaratu Aïda Ndiong waaw xam naa ne delloo nañ ko parce que gëj nañ am ay nouvelle am waaw moom foog ma laaj ko Ahmed Aïdara waaw il faut ñu laaj parce que ñun taxaw nañ ci ba sonn dañ ko delloo milliards 1000 milliards yaa ko mbapat waaye après moom bi mu génnee après mu dem xam nga donc xam ñu nag après mu dem Benno Bokk si ñëkk tëj alors ñu ne nag pourquoi ñu tànn ñooñu kese àtti leen Karim Meïssa Wade moom ba mu gàddee bay léegi sañ te ñëw léegi ñu des moom ñu ngi dox nicement good fine fii ci réew mi wéyal seen cëggali guy di def comme si de rien n'était ndax nag lu ko waral du leen ñenn ñi parce que président Macky Sall moo ko fooxoon yéen a dossier conc baa ngi ci mais ñi si des ñu ngi ci wetam Omar Sarr mi woon ci liste bi fu mu nekk léegi mi ngi ci pegg ba gis nañ ko ci campagne bi mu dendex Ajaratu Mimi Touré toogoon ca kaw di campagne baatal campagne lu am jom fu mu nekk nii nag nee nañu kon nag justice Sénégal point d'interrogation bi faw ñëw yéenekaay bi tribune nee na point d'interrogation bi moom dañ koy teg justice am na ci réew mi am justice amu fi wala dafa am justice bu nga xam ne nii bëti daa normal di gis mu leer nañ am justice boo xam ne dafa takkay noir fumé ñi mu bëgg a gis lay bëgg a gis ñi mu bëggul gis du leen gis yéenekaay bi samp na laaj yéenekaay bi ñëw na également ci ay promesses yu nga xam ne ni président Macky Sall daf koy faral di def taba bi France daal di xëddeen moom daal digée nee nañu mën na ko waaye nag ba desee jëf ja moom wax fa dëgg neex yàlla la mu cee lañu cey jëf bariwul Sénégal dañuy jël ay mesures rek bu ñu doon ay tailleur la yu nga xam ne ni dañuy jël mesures rek des mesures yu nga xam ne dañ koy jël waaye nag appliquer mesures yi nee nañ yenn saa yi moom mooy jafe fii ci réewum Sénégal ñu jàll ci Vox Populi nag dafa ñëw ci dëkkandoo yu waa Benno Bokk Yaakaar ndax bu ñu nee Benno Bokk Yaakaar am na ci ay parti yi nga xam ne ñoom ñoo ko formé yu ci mel ni kon jàppale ne ku ci mel ni kon Landing Savané Pape Demba Sy Samba Sy Ibrahima Sène ñoom ñii nga xam ne yaakaar naa ne ñoom ñoo joxante loxo nekk biir Benno Bokk Yaakaar nee nañu nag faw ñu soppi doxalin bi mooy ñoom bi ñu defee seen jàngat dañu gis ne bu dee Benno Bokk Yaakaar rek président Macky Sall am na bilan loolu moom xanaa nga bañ ko gis nee na ñi mën a tabax ñi mën a ciment ñi mën a suuf réew mi yëpp mi ngi tabax def na dëkk bi yëpp ay chantier te saa su ne mu ngay inauguré nee nañ soppi na xar kanamu Sénégal loolu moom umpul kenn xanaa ko bëggul gis biir yi nag loolu bilan matériel ak immatériel dafa am alors bilan matériel bi bébé la ñu wax bilan matériel bi waa après nga ñëw ci bilan immatériel bi maanaam jikko ji ak biir yi ak xiir gi mais bu dee bilan bi nga xam ne mën nañ si teg bët nee nañ wax fa dëgg xanaa nga ne da ngaa katarak wala nga burle waaye nag boo geesoo gis
waaye ñoom li leen jaaxal nee na pourquoi nag bilan boobu yëpp nekk fii côté waa Benno Bokk Yaakaar di gën daanu Macky Sall ay soppeem di gën di néew nee na loolu mooy laaj bi nee na li ko war a du lenn lu dul am opposition bu nga xam ne ni sos rek opposition bu nga xam ne ni bu dee manipulation nii ñoom ñoo ci aay dañuy sos ba nga xam ne dem ba ñoom gëm seen i sos xam ne da ngay sos dem ba gëm sos yi gëm loo kaaskat bi ñoom nag nee nañu boo amee opposition bu mel noonu yow it il faut nga teg tey pexe lu ñu teg nga teggi ko donc il faut mu def benn plan de com bu offensif bu nga xam ne nii ñee lu ñu teg ñu teggi lu ñu sos ñu dindi sos yi rek peinture ba mu weex daal di ñoom it teg li nga xam ne moom mooy dëgg gi ñii ñoo ko xam ne ñeenti doomi pendanaar yi ku ci mel ni Landing Savané Pape Demba Sy Samba Sy doomu Tëngéej la Samba Sy ministre du travail ak ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Sène ñu leen ko ñaan quoi ñoom ñun ñoo leen ko ñaan yoo leen ko wax ñun ñoo leen ko ñaan ne leen ñu leen ko ñaan nañ ñu ko may rek sawa rek nañ ñu ko may wax fa dëgg neex yàlla ay alliés yi seen discours yu bakkaati démb ak yu tey fi lañu fekk na wax li woon démb baax tey seen discours ana lu fi soppee kooku ci diggante bi fi lañu fekk ay ca ñu dem ci le témoin nag moom dafa def affaire à la Selbé Ndom sànni na petaaw yi def gisaane seet gi li mu wane moo di ci gouvernement bu yees bii ki koy jiite wala ñu si am ndombal tànk dëgg-dëgg yu nga xam ne ni da lay wóor ne ndombal tànk yi baax la ak kay jiite maanaam premier ministre bi tur yi seet gi ñetti tur yi la génne Aly Ngouille Ndiaye ma demoon day dikkaat Aly Ngouille Ndiaye Aminata Touré moom mi ngi fi ba léegi ni déjj comme guy buusewul benn yoon mi ngi fi dana duggaat Amadou Ba nee na ñetti doomi pendanaar yi de boo seetee ba sa biir premier ministre bi du ci génne ba noppi ñesa des dañ ci am ay poste ministre yu dëgër yu taxaw ñetti ñii nee na nag am na si ñaar ñu nga xam ne ni seen tur day dem di ñëw ci seet gi day dem di ñëw ku ci mel ni Mouhamadou Makhtar Cissé mii ak Amadou Hott donc ñaar ñi tamit nañ leen bàyyi xel ndax mën na nekk ba tey mën nañ bokk ba tey ñu ñëw ci Sud Quotidien acte 3 de la décentralisation ndekete collectivité locale yi ñiiti bokki moomeel yi jafe-jafe ñuy jànkonteel lépp acte 3 moom moo ko sooke Boubacar Ber spécialiste la ci wàllum gouvernance marketing nee na ba fii ñu toll benn collectivité territoriale jotul fonds de décentralisation bi loolu nag nee na war nañ ko waxtaane ñoom si seen biir laata may ñëw ci jéebu jën pendamay bi ma ñëw ci la solution waaye laata la solution dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy état major bu président Macky Sall ñii nga xam ne jox nañ leen façon ndombal tànk bu nekk doole bu nekk président Macky Sall jox na leen ko dope na leen kantanal na leen produit bu nekk jox na leen ko pour ñu sawar pour seen base ñu daal di koy moom waaye ñi ngi nii de gis nga liste bi kanam yi nga gis nii yëpp ñu ngi seen kanam yi nu mu seddee nii yëpp ndekete yow ay yaawu jàll lañu si terrain bi non yaawu jàll sa mbër la yaawu jàll moom mbër la da kii mais ay poids plume lañu boo demee ci arène bi ñii ñëpp dañ leen bàccal ci seen zone. ah oui. amuñu benn njariñ njëkk tax ndombal tànk yi maanaam ministres yi députés yi PCA yi directeurs généraux yi. Youssou Ndour nag est-ce que battre na ko. c'est que Youssou Ndour moom fekkee ko ci boole woon waaye la fu mel ni moom fekkee ko ci génn. parce que kenn sentiratu ko waaw yëngatootul donc moom fekkee mi ko ci boole woon génn na ko. dafa mel ni waaw ñoom Amadou Ba ngi nii Abdoulaye Diouf Zahra Iyane Thiam Ndeye Saly Diop Dieng Cheikh Tidiane Ba Ababacar Sadikh Bey Pape Mayel Thiam Moussa Sy ñoom ñëpp daal ñu ngi nii liste bi sakkan na lool ñoom ñëpp liste bi sakkan na critique nee na nag assemblée nationale bi boo ñu xam ne conflit de génération moo fi am màggeti politique yi ak ndaw yi politique yi xam nga nag moom wax fa dëgg naa nee nañ fu mu nekk nii politique xale te nee nañ assemblée nationale du yomb moom ndax mag ñeex ndaw ñi député maanaam ñoom classe ñoom Barthélémy Dias yi ñoom ñoo fa fas yéene jàkkaarloo màgget yi nga xam ne ñoom génération bu nekk ànd nañu wax moom delluwaat nañu sa assemblée nationale te ñoom ñoo fi daa wax ne troisième mandat du fi amee deuxième mandat du fi amee te ñoom ñoo ngi seen sixième mandat booy seet assemblée nationale wala xaw ma ñaata mandat saa su ne ñu dem assemblée nationale tamit député dañu war a limiter mandat yi ku fa ñamaat nga bañ a ñamati bàyyi sa morom bi ñam direct news yi nee na faw ngeen ñam nag Bougane Gueye Dany Bougane Gueye Dany loo wax foofa nag Bougane Gueye Dany mi ci rëllu king bi Bougane Gueye Dany mi ci verre yi temps yi day takk verre ñuulal na bopp bi dindi na kii li nga xam ne mooy bijaaw yi léegi day takk cravate sol costume bàyyi na booy doole yi ndax nag profit dañu koy jaay produit moom boo bëggee mu jaay da ngay def marketing bi te marketing bi il faut nga présenter bu baax produit bi mu présidentiable fu mu nekk nii nag produit moom defar nañ ko ba mu baax moom Bougane Gueye Dany fu mu nekk nii xar kanamu président la yor moom fu mu nekk nii sa président lay doxal nee nañu nag est-ce que du mooy espoir ndaw ñi point d'interrogation la ndax nag li mu woote jamono ji mooy tekki jot na l'essor du Sénégal c'est maintenant ndax nee nañu Bougane Gueye Dany fu askan wi gestu gis ko loolu moom lu waay iñaan war ko koo nangul
bu dee mbënd bi moom mooy si jiit moom mooy xuus bu dee tabax yi yàqu yi moom moo fay dem tabax bu dee poste de santé yi bu màggitee mooy dem defaraat maternité yi barki dem boo njaay li mu woote séddoo coono askan wi wax fa dëgg neex yàlla nekkul ay kàddu kase lu mu jëfale nit ñi gis ko Bougane Gueye Dany ñaanul carburant am la jël dem na biir réew mi yëpp fépp wër na ko moom fu mu nekk nii ak Rohingya waaw moom fu mu nekk nii moom bu tëddee di nelaw sax ab dàllam boo ko génnee teg ko nii dàll bi mën na wër Sénégal ñëwaat ndax Bougane dem na fépp maam day c'est comment Bougane moom xoola raataale na fépp Sénégal bi gëw am na dëkk bu mu fi xamul moom lañ bind fii direct li te nee nañu nag 2022 dañ ko recalé 2000 recalé dañ ko recalé woon 2022 donc 2024 moom bi boo rek ñu xool yan pexe la ñuy tegaat ngir mën koo recalé waat te nag nee nañ vision bu nga xam ne moom la amee wax fa looy de dañuy jël jàll dàll yi denc ko Bougane boo tegee dàllam nii moom bu tëddee nelaw dàll bi yónni ko rek dàll yi la ñuy jël denc waaw nga dëgg nag de dàll yi boo ko nëbbee moom mu yàqu gis nee nañ nag moom wax fa dëgg lu mu diggee def ko te lu mu wax def na ko man ba tey waxuma de Bougane yéen a kaay mooy wax nee na moom ci boppam doxalinam gàcceel na jëfinu politiciens yi bari parce que politiciens yi bu ñu la waxee téeméer benn ak genn wàll moo ciy dëgg waaye moom wax fa dëgg bu la waxee da koy def te nag moom tax na ba ndaw yi gën a am yaakaar ci seen bopp ndax moo di gëm sa bopp fekk Birane dama bàyyi ma wax nee na tax na ba ndaw yi gëm seen bopp ndax li mu woote moom ci boppam moo di gëm sa bopp gis nañu ko moom Bougane Gueye Dany nee na fii réew mi toll chéraay bi chômage bi nga xam ne ndaw yi ñu ngi koy jànkonteel kon nag wax fa dëgg mën nañ ko nangul am na mérite bi moom ci boppam bokk na si ñi nga xam ne moo tax ndaw ñi gën a am courage ngir mën a rester fii ci réew mi kon nag nee na moom mooy la solution bu ñu waxantee dëgg rek nee na moom mooy la solution ndax gëm sa bopp waaw ni nga ko waxee borom gëm sa bopp bi mu woote loo wax yow kii Birahim jëlal ma Birahim ñu jóg ci plateau bi noonu nee nañ wax fa dëgg fu mu nekk nii nag 2035 2024 2035 faw ñu bàyyi ko xel fii ci réew mi kenn dootul décider bi te moom du ca bokk. mais façon ñu ngi koy bàyyi xel waaw nee na fii luñ fi dogalati dina si am kàddoom luñ fi dogalati fii ci réew mi dina ci am kàddoom ñu waxtaanee ñi nga xam ne moo di ñi nga xam ne ñooy tonni mbalit mi balekat yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi nee na ñu nag bale ci mbedd mi warul tax ñu jàppee leen comme ay mbalit ndax nag ñu ngi ci ay jafe-jafe yu nga xam ne ni metti na lool 3333 bés bu yàlla sàkk lañ leen di fay 23h ba 5h du matin poussière bi seen dënn yooyu yëpp waaw te nag boo tardé boo absenté dañ lay dagg lépp dañ lay CNG doo dese dara nee na nag jot na ñu gestu leen mooy collectivité locale collecte ñi nga xam ne ñooy def collecte ordures yi pas UCG forcément parce que nag am na ñoo xam ne communes yi moo leen di jël nee na ñu ngi topp lu toll ci 8 mois yu nga xam ne arriéré de salaire état moo leen ko yoreel donc madame si moom daf ñuy seetaan fajar gu jot moom porté na combat bi kon nañ leen ci bàyyi xel Maïmouna Sissoko Khouma moom la ñu dëkk petite enfance ak li nga xam ne moom mooy case des tout petits mi ngi ca Corée ci ab formation bu nga xam ne nii ña nga ca gën a kantanal wàllum petite enfance fii ci réew mi ñu jeexalee ak réew mi quotidien ndekete ceebu jën luxe la fii ci réew mi Penda Mbaye dafa yëg succès Penda Mbaye dafa yëg succès yëg na succès bu nga xam ne nii léegi midi keng bool keng ceebu jën Penda Mbaye keng amatul ci réew mi soble yokku na dépense bi Mantoulaye Fall da koy faral di wax nee na góor ñi nañu yokk dépense bi Penda Mbaye da nga koy jox dépense mu ne mënatuñu ma dem marché ndax boo fa demee doo xam looy jënd. dëgg la léegi nag moo tax ñu ne ceebu jën Penda Mbaye ngay dox si mbedd mi mu lay xeeñ jàppal ne restaurant bu am dooleel. waaye du ci kër nga romb 15 ba doyal mën a dem ndax du ci kër yi. lu ko may boo duggee boo laajtee prix bi buñ la waxee ndox ngay ñaan digalee xet gi noonu rek. après nga génn dem ndax kër yi moom ceebu jën Penda Mbaye amatu fa jën amatul. ah jën amatul. jën amatul. njëkk tëraay maanaam yaabay bi sax amatul. légumes lujum comme ni ñu koy waxee. légumes seer na yokku na. batante suppame. amatul te loolu moom mooy doolee Penda Mbaye. en tout cas ceebu jën bii moom luxe la ndax bu ci ay crevettes amee moom xam nga ne Penda Mbaye bi junni. bii luxe la. mënoon nañu wut beneen image. parce que jën bi ban jën la coof la. ceebu jën lambda quoi. ah kii moom ceeb bi jën bu mag bi la. kii moom ceeb bi mu ñu jox moom. bi coof la waaw ceebu njoga. waaw li ngoom bi gis nga ni mu ko tracé xoola batañse bi carotte bi xam nga ne du carotte
du ba carotte lan la. xoolal lingom ji lingom. xoolal lingom ji limon bi ni ñu ko defaree nii. carotte OMG batañse bii. non lii photo publicité la. lii carotte bi xam nga ne carotte OGM. di ci yow carotte bu sew bi. waa di xoolal crevette yow bàyyi ma lu sew lii. xoolal crevette bi. boo ma nee batañse gi sa waaye carotte gu sew gi. xoolal joxute bi sax man moom xoolal kaani bi. joxute bi xoolal joxute bi. jaxute bi. ñi ñuy déglu bonne digestion. xoolal sos bu ne la ci kaw ak ñaam bi nga ana ñaam bi nga ci kaw tim joxute ba la ci wetu limon. ñaam bi bee nekk na. yëgal sa loxo fi tim waaw ñaam bi bee nekk nii. batañse bee nekk nii. lii kii bi la. jaxute bee nekk nii. waaw wala supa bee nekk nii. lii soosu kii bi la jaga bi. parce que am na ay aubergine mooy la. batañse bi moo nekk nii. lii est-ce que du ceebu jaga tamit. bonne digestion naan leen ndox. nee na carotte bali la. bi carotte bali wala murtu ah. wala murtu. merci beaucoup. ceeb boobu la muy neex am na ñoo xam ne du ñu am fu ñu ko teg man koo lekk fële ci diwaanu Touba. ndax inondation yi moo tax kii di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké nee na Macky Sall daal daa mel ni ak nguuram gi seen yéene mooy saboter dëkk boobee di Touba. ba tax na day sàkku ñu taxawal commission d'enquête parlementaire lu may loolee ñu wax ci ay ndaw yu nekk ci ay quartiers yu bokkul fii ci Ndakaaru ñu ngi xeeb lu mën a indi uwa diggante HLM 5 ak Xaar Yàlla ci ay foywante ginnaaw agression ci benn xale bu ñu ko tuumal ba sax foofu mu faatu ci loxoy ñekk ko tuumal dinañ ci dellu soit ci xibaar yi ak yàqte yu métti ya fa am xibaaru sport dinañ ci ànd ak Baye Manta Mboup yéene kay Mambey Ndiaye mi ñuy faram fàcceel xibaar yi. Touba di dund lu métti ci mbënn mi fi. doo bàyyi buñ dugal la. xanaa waa ji daa yàkkamti mais que Touba la ñu jëm.